asalaamaaleykum wa rahmatullah. dafa am benn liste bu ma gis léegi ci mbiru Ceddo mu gis c'est-à-dire mu mel ne Bara Ndiaye officiel moo ko def bu mu duggee ci page u Bara Ndiaye effectivement fekk naa ko mu wax fa nii moom défendrul Omar Diagne waaye day dénoncer les politiciens encagoulés yi nga xam ni ñoom ñemewuñoo fés di làqatu ci gannaaw yoonu murit di def politique. xam naa dañ ko bindal ndax moom jàngut xëy na mën na ko bind ci arab peut-être alxuraan pas sax arab dañ ko bindal donc en gros caractère sax déjà bon ma di ko laaj ñaari baat d'abord man bu ma doon politique kan laay ragal di def politique kan laay ragal dama kan laay ragal ak lan laay ci ragal moom Bara Ndiaye ndax dama ëpp fit Sonko mi mu yaakaar ndax dama ëpp fit wala sax dama ëpp xam-xam moom Sonko mi mu yaakaar ba bu ma bëggoon def politique moo ko def man bu dee damay sëriñ wala dara ñaata kilifa sëriñ ñoo nekk Pastef di yàppil Sonko ak ñamu àndal di ko raamal ma ëpp leen dignité foofu ëpp leen jom mais man su ma bëggoon politique pourquoi mënu maa def politique bi ñoom pourquoi kan laay ragal ci def politique Bara sooy waxoon nga wax keneen ba mu des na tudd ma man je suis constant dans ma démarche. La toute première fois que j'ai vu Sonko parler dans une vidéo alors qu'il était encore aux impôts et domaines, la première fois que ma analysé ko la ma doye bi et jusqu'à présent je suis resté sur mes positions doyaguma te doye di woon na ma pour deux raisons. Parce que je l'accusais de salafisme, je le soupçonnais de salafisme. Ensuite, d'incapacité à diriger ce pays et à le porter au développement, à l'émergence. ba léegi yooyu yëpp amaguma ci benn firnde bu wér donc je m'arrête là parce que moom taxut may wax ndax wax dëgg yàlla waxuma dara donc loolu wax la ne rek man bu may ragal man ku may ragal kan lay ragal man ci def politique. ñii def politique dama leen a gën dañ maa ëpp courage dañ maa mag dañ maa ëpp xel dañ maa ëpp xam-xam wala dañ maa ëpp détermination boobu bu ma bëggee def politique bu ma ko def man li ma Sëriñ Tuubaa defal dama doy ma doylu xam Ndiouga Kébé le premier milliardaire sénégalais muy sama mbokk di sama xarit di sama goro musuma ko ñàkkal jom musuma ko ñaan xaalis respecté ko lool mu respecté ma jox ma cër boo xam ni cëru ji ma jox ba ma ko joxu ko mag ña ñi nga fi àndal tax ngay yàpp di ñàkk jom maa leen njëkk am oto maa leen njëkk am kër maa leen njëkk a takk soxna maa leen njëkk a liggéey maa leen njëkk am passeport maa leen njëkk a tukki te ëpp ñu ma xam-xam yow nga bokk fu waa kër sëñ Daaru Asan Njaay mu bokk ci ñu njëkk a jëblu Cheikh Ibra ci sëñ Tuubaa di mbokkum Cheikh Ibra yow nga ñàkk jom nekk ci télé bi di fenn di jaayi garab yoo xam ne dara baaxu ci parce que la preuve yaa ngi fi doon jaay garab yoo xam ni nee nga ku ko takk doo dem kaso ñu jël la nokk ci kaso bi xam nga loolu dañ na yow loo xam dañ wax nga fii Sonko lu bon lu ne yàq nga ko fii ba doo yaa ngi ci internet bi nga demee ba arrangé tu la nga dina koy layal parce que sa xel dafa rëy nga defe ne yaa ëpp nit ñi xel loo defar loo yàq mën nga ko defar il n'en est pas ainsi ñu la ëpp xel fuuf man laa jaay wër la ñoo toog akub yar xamul leen dara nga def ne yaa ëpp nit ñi xel te xamoo dara parce que kaw nga dara xamoo ko jàngoo xel mu guddum kaw ko yor defe ne mën nga cee àtte àdduna analyse yi nga def yëpp c'est des analyses bidon mais ñàkk jom topp nit ak sa jur fi ngay bokk di leen yàppil di leen fenal di leen layal di leen maral seen i tànk di leen neexal ngir poñetum àdduna yow ku ñàkk jom nga ñuy wax nga mën nga ni man je suis pas courageux j'ai pas le courage donc de faire la politique ci ça me chanter man lu ma bëgg a def ko lu ma bëgg a def ko Sonko ak ñi fi nekk ñëpp bañuma leen parce que xaw ma leen mosuma leen gis yàqaluñ ma dara gisuma luñ am wax naa la sànq ne luñ am maa leen ko njëkk am te man ku doylu laa man nit li ma ñee nit li may ñee doomu aadama mooy ak taalibe lay ñee doomu aadama internet bi bu ma ci nekkee di yëngu samay moroom yi doom ak secrétaire yu mel ne yow di ma yàpp Sëriñ Tuubaa tax defandoo Sëriñ Tuubaa tax waaw ndax man kenn wayat waaw te doylu naa li ma am doylu naa te maa ngi sant yàlla ñëw ma kenn la ñëw du ma ñàkkal kenn jom voilà
yow amoo jom boo amul jom doo nga ci gore. sëñ Bara Dolly nëbbutul day def politique bon Cheikh Thiam mi ngay wax mosuma ko gis lu dul keroog laa ko mos a teg bët bu dul ci télévision ci laa ko mos a teg bët mosuma ko gis. ba mu ñëwee itam di bëgg a wax nee naa sëñ Modou kii bu mu wax parce que ànduñu te day boroox lu suñu yëf je l'ai dit peut-être Cheikh Thiam dégg na ko dégg ko mais laaj leen sëñ Modou Bara Dolly. sëñ Modou Bara Dolly li ma ànd ak moom itam du politique parce que moom day def politique am man defuma politique mais sëñ Tuubaa moo nu boole parce que li ñu doon def liggéeyal sëñ Tuubaa la te dañ cee wéetoon lool nag man nekk ci kenn njëkkuma ci yaakaar naa ku ma xam ci ma xam ku ma xam ci internet rek ci loolu nga ma xam kenn xamuma ci leneen lu jiitu internet di xew te man avant internet di xew Facebook bii ngeen di am téléphone sax di ci connecté wu man ci laa ko tàmbali woon avant ngeen di am ordinateur wala ngeen nekkoon ca daara ji di bay yow Bara Cheikh Bara di bay di song di ngemu raw ratti ca daara ja man fekk na maa ngi yor samay MacBook Pro di connecté wu te boobu yow xamul luy internet te man sëñ Tuubaa tax ma dugg ci loolu du ma ci dugg voilà mais je ne sais pas lu tax ngeen man aw ma courage wala je suis encagoulé man ku ma neex ma faral kenn mënu ma reprocher lan lekkuma xaalis kan ngir defal ko lu ñàkk jom man kenn mënu ma def loolu xaalis kan mënu ma jox xaalis wala nga di ma woon lu luqi sama bët man sëñ Tuubaa rek a luqi sama bët man sama bët dafa fees dal kenn gënu ma juddu nag ci Sénégal boobu Sénégal daj kenn gënu ma fi juddu kenn ëpp moo fi ngor kenn ëpp moo fi jom voilà nga ne man damay nëbbutu pour def politique sal politique man Sëriñ Tuubaa lay liggéey. Cheikh Thiam mi ngay wax ne wax na lu yées li kii wax boo amoon jom yow yaa koy njëkk dénoncé mais non seulement amoo jom mais pour défendre xaj boo xam ne lu bon lu ne yàq na ko Sëriñ Tuubaa da nga ne moom nga yaakaar da nga ne sa maam ñu ko def lu ne mu yàq ko Sëriñ Tuubaa yow nga wëlbati ko défendre ak di ko wutal lay yaa ñàkk jom mais gis nga gare à toi waaw sa xel mu rëy moom man maa la ëpp xel foofu gën a nekk intellectuel bi ngay jaay maa la gën a nekk intellectuel lépp lay jaay mën naa ko jënd faalewu ma la ci man na ngay teere réew nga trop te xamadi man du ma sa morom maa la mat fuuf mat naa la jur du ma sa morom waaw bàyyi sa fen yi